Jasper Sène dañ koy bàyyi mu nuyoo balaa ñuy wéyal waxtaan bi nuyu nañ la. asalaamaaleykum mbokku plateau Seneweb TV maa ngi leen di nuyu di leen sant ci opportunité bi ngeen ñu may. ñu mën a ñëw apporter suñu contribution ci li nga xam ni moom moo soxal immigration clandestine. Sen Jasper Sène nag dafa nekk mouvement boo xam ni dañ ko créé woon depuis Espagne. boo xam ne en amont dañuy xalaat nu ñu def ba jàppale suñu rakk yi nga xam ne ñoo nekk fii nga xam ne dañuy dem ci mbëkk mi nga xam ne dafa ndërmal àdduna ak condition de vie yu métti yi nga xam ne moom la immigré yi di dund en Europe. di leen nuyu yéen ñëpp. di la fay bu baax Serigne Samba Tall si bi ñuy waxtaan maa ngi dégg nga naan mouvement bi yéen a ngi ko créé depuis 97. ma bëggoon xam 2017. depuis 2017. ma bëggoon xam depuis sa création yan jaloore ngeen fi def. waaw mouvement bi nag biñ koy xalaatee créer parce que ñun bon dañuy dem di ñëw quoi di dem di nekk en Europe aussi mais dañuy ñëw Sénégal bi ñu ñëwee nag ñu xool ni wax dëgg yàlla le phénomène de l'immigration clandestine dafa nekk un phénomène récurrent boo xam ni pratiquement famille boo dem daal gis nga fa doomu aadama boo xam ni presque bu dul sa jarbaat mbaa muy sa rak mbaa muy keneen mi ngi jéem a dem ci kii bi mi ngi jéem a dem ci mbëkk mi. ñun nag ñu constitué wu fële depuis Espagne ñun ak suñu xarit yeeg ñëpp ñu toog waxtaan ne ñun kat comme que am nañ un vécu pratiquement am nañ un vécu de 20 ans en Europe. ñu ne xëy na nous sommes très bien placés pour dem di informer suñu jeunes yi. pour xamal leen ne leen wax dëgg yàlla naam nit mun naa am besoin bëgg a ñëw Europe ñëw mais aussi d'une manière régulière. donc nag looloo taxoon ñu créer mouvement bi te biñ ko créer ba léegi on a organisé des séminaires de sensibilisation. yoo xam ne def nañ ko dans la Petite Côte. def nañ ko aussi à Saint-Louis def nañ ko ay Thiaroye zone yi nga xam ne ñoo gën a vulnérable zone yi nga xam ne fa la mbëkk mi di gën a demee. mais donc loolu lépp it bi ñu koy def it bon dañ ko def avec nos partenaires étrangers yoo xam ne ñi ngi nekk en Espagne di ñu jàppale ci lutte bi parce que vous savez pertinemment que ni état bi mënul def lépp. ñun ak suñuy bonne volonté ñun ñooy ñëw bon andi suñu phase de sensibilisation et puis am ay partenaires étrangers yoo xam ni. xamal nañu carrément ñun bu ñu rencontrer les autorités étatiques war nañ fay ñëw andi fi ay usines de transformation war nañ fay ñëw aussi def fi des centres yoo xam ne dina permettre jeunes yi tey bu ñu leen former mbaa ñu defal leen ces usines de transformation la ba ñu mën a am ay xëy parce que ñun li ñu yaakaar ni immigration clandestine li ko gën a waral mooy le sous-emploi ak le chômage chronique bi nga xam ne moo fi nekk. donc jeunes yi tey jii bis bu ñu amee lu ñu def. yaakaar naa ne dootuñu aventure wu di dem ci ay chemin yi nga xam ne yoonu Maroc bi nga xam ne wax dëgg yàlla li fa des ci ay bakkan kenn xamul nu mu toll loolu daal franchement ñun daf ñoo metti ba nga xam ne moo tax ñu retourné waat au pays andi phase de sensibilisation bi. ndax yomb na tey ngeen xeex ak sensibiliser li nga xamante ni moo di jeunes yi parce que tey jii ku taxaw ni xëm day dem yaakaar naa dina jafe tuuti pour nga dalal ko mu toogaat. waaw yombul nag. parce que xam nga lu tax yombul parce que le mythe de l'Europe moo gën a andi lii parce que je crois que ni tey jii les autorités étatiques bu ñu defoon li ko gën a favoriser mooy l'obtention d'un visa bu nekkoon facile na à tout un chacun yaakaar naa ni yoon yi duñ ci jaar quoi ndax tey jii da ngay xool ni pour nga mën a am un visa dans ce pays il faut nga doon borom barke wala nga doon koo xam ni sa compte bancaire am na somme yoo xam ne mën nañoo dem parce que tey ñun Sénégal yëpp dañoo war a nekk des hommes d'égale dignité. ñun ñëpp dañoo war a tolloo tey un journaliste wala un mécanicien wala un tailleur war naa mën a dem ci ambassade demande visa ñu may ko ñu faciliter ko parce que ay 4 millions bu ñu koy demander ci ay visa loolu xam nga te visa mu nga war a joxe 40 000 wala 65 000 pour ñu octroyer la ko donc je crois que ni loolu te ñoom it bëgg nañoo réaliser seen rêve moo tax ñuy jël géej gi di jël yoonu suuf bi di dem quoi te phase de sensibilisation boobu aussi bon dañ ciy interpeller les autorités étatiques. ndax je crois que ni ñun d'après recherche yi nga xam ne def nañ ko l'Union européenne bi nga xam ne daf ñu day jàppale Sénégal ci xeex boobu xeexu immigration clandestine boobu noonu presque injecté nañ 117 millions d'euros de 2005 jusqu'en 2019 ci nga xam ne mooy lutte immigration clandestine mais nag bon nit ñi li ñu yaakaar mooy je crois que ni somme yooyu nga xam ne Union européenne joxe na ko. bon dañ ko mën nañ ko tuddee ni détournement d'objectif la quoi parce que les jeunes yi nga xam ne ñoo fi nekk dañ dem rencontrer leen amul kenn koo xam ne rek nee nga yow bénéficier wu nga ci fonds yooyu te fonds yooyu tey jii bu nekkoon utiliser nañ ko ci lutte bi yaakaaroon naa ne affaire bi dina gën a wàññeeku quoi parce que le Sénégalais nekk na nit ku am jom
am fulla am fayda ba nga xam ne bis bu gisee lu mu mun a def rek yaakaar naa du jéem a jaar ci ay yoonu suuf yi dem te yoon bi pratiquement li fi wadd ci ay bakkan mat na 50 000 pratiquement ci Afrique subsaharienne bi pratiquement ñun dem nañ Maroc xam nañ condition de vie yi nga xam ne moom la fa gars yi dund des conditions terribles Libye encore xam nañ aussi la fa gars yi di daj parce que gis ngeen fi reportage yi fi CNN defoon nga xam ne di xamal gars yi ne Libye gars yi dañ fa daan dem ay rançon la gars yi doon laaj les Libyens te bi mu amee bi ñu interpeller les autorités étatiques luñ ci am ki nga xam ne moo nekkoon président en exercice de l'Union africaine bon dafa génn def benn déclaration rek ne bon dinañ def ay poursuites judiciaires donc nag je crois que ni nos états africains war nañoo mën tey somme yooyu nga xam ne mi ngi jóge en Europe Union européenne di ko injecté pour la lutte contre l'immigration clandestine ñu dugal ko ci xeex boobu parce que ñun xeex bi dañ koy xeexu bonne volonté rek parce que du luñ ci am mais dañoo nekk en Europe xam ni ay sénégalais lañ suñ fibre patriotique laal ñu ne nañu ñibbisi ci phase de sensibilisation bi ak di jànq xale yi di leen xamal ne leen suñ crème bi nga xam ne jeunes yi nga xam ne ñoo fi nekk war nañoo mën a góorgóorlu parce que Espagne bi ñu demee en Canaria doon waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci mbëkk bi mais gis nañ fa loo xam ne ay éléments yoo xam ne am nañ ay master en sciences éco ñii am nañ ay master en droit kon donc crème boobu nga xam ne moom moo war a des ci dëkk bi nga xam ne élite boobu moom lañ yaakaar ëllëg je crois que ni war nañoo mën am ay procédés yu ñu def ba ñu des fii ci dëkk bi pour bu ëllëgee ñu jël la relève. si île des Canaries boobu sax laay des parce que il fut des temps am na ay 400 jeunes yi nga xamante ne dañoo jëloon mbëkk bi di dem ñu dem ba si digg bi ñu gis ni dañu sonn dem ci ay camp nekk fa seen taxawaay yéen waa mouvement Sen Diasposen. waaw problème mu 400 jeunes yooyu nga xam ni demoon nañ c'était un problème boo xam ni le premier ministre espagnol dafi ñëwoon ñu si ñëwoon ay convention moom ak le gouvernement sénégalais pour ñu ne jeunes yooyu nga xam ni yegg nañ mu plus de 400 jeunes yoo xam ne dañ leen a war a doon delloosi pour ñu ñibbi si Sénégal mais ñun xar nañ ci suñu tànk tubéy ba nga xam ne parce que jeunes yi dañ leen a logé woon ci ay camp foofu noonu mais biñ leen waxee ne leen ñun yoroon nañ les images sax xam naa ni moom après dinañ leen ko jox ngeen exploité ko quoi ndax jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon foofu noonu biñ leen waxee ne leen dañ leen a war a rapatrier te ñu doon ay jeunes yoo xam ne fii lañ nekkoon ñii dañoo jaay seen fonds de commerce ñii dañoo góorgóorlu ba nga xam ne liñ amoon seen matériel liñ fi amoon ñu jaay ko dem ñun sax naam neewuñ dañuy favoriser immigration clandestine bi mais aussi koo nga xam ni yàlla suturaal na la ba nga dugg war dañu li ñuy bëggoon a fexe mooy ñu am seen insertion sociale foofu intégré ci société espagnole bi ba jàll donc ñoom bi ñu demee ba ñu wax leen loolu ñoom it ñu ragal mais bi ñu génnee mais ci ay plage lañ demoon def fa ay tente bu bëccëgee ñu dugg ci biir marché yi dem lijjanti lu ñu lekk bu ngoon jotee ñu ñëwaat tëdd foofu mais dafa dund ay conditions de vie yu draconiennes yoo xam ne wax dëgg yàlla doomu aadama waru koo dund. loolu nag est-ce que tukki jar na loolu. non tukki jarul loolu nag ñun interpellé woon nañ ci les autorités étatiques xamal leen ne leen wax dëgg yàlla comme que chômage bi dafa endémique fii te ñoom yàlla suturaal na nañ bañ dugg nañu renégocier waat les choses ba ñu mën leen a bàyyi foofu ñu jéem a intégré xool na lañ doxalee ba ñun suñ intervention yooyu ñuy defoon parce que am na ay plateau yu bari yu ñu dem yoo xam ni intervenir nañ ci loolu ba mu jógee 400 jeunes yooyu mujj nañ leen a bàyyi ñu dugg Grand Espagne te Canaria dafa am benn spécificité bu fa am mooy Grande Canaria mooy Las Palmas. Las Palmas dafa nekk zone boo xam ni mënoo fa génn te jëloo avion mbaa nga génn fa te jëloo bateau. donc je crois que ni te bateau boo ko waree jël di nga am document di nga am un passeport pour mën a génn avion boo ko jël di nga mën a am un passeport te xale yi bu ñuy dugg ci gaal yi di dem du ñu yore benn document ñoom noonu la ñuy duggee ci gaal yi duñu leen mën a identifier duñu leen mën a dara bu ñu yegsee nag pour ñu mën a génn di dem ci zone yooyu aussi day doon ay difficultés yoo xam ne dañ koy rencontrer foofu ba nga xam ne ñi nga xam ne nag amoon nañ chance seen parents yi yónnee leen seen i passeport ñooñu dinañ mën a dugg mais ñi nga xam ne nag amuñ woon chance ñu yónnee leen seen passeport dañuy am ay difficultés des foofu duñ fa mën a liggéey duñ fa mën a jariñ dara mu doon loo xam ne vraiment day metti ci xol quoi. lii yëpp nekk ay inconvénients yi nga xamante ne ñii di jël yoonu suuf ñu ngi koy daj mu waral ni tukki jarul benn yoon lii booy tukki jëlal yoon bu légal bi su ko defee nga mën a yegg jàmm ak salaam ma bàyyi sama naataangoo yi ci plateau bi ku ci am question posé la ko. waaw man balaa ma ñëw sori si problème mu 400 kii yooyu ñoonu laay rebondir un peu parce que tey bu fekkee ne 400 jeunes ñëw nañ ñu jéem a xool nu ñu defee pour dugal leen si ay réinsertion sociale est-ce que loolu tamit quelque part du fausser un peu seen liggéey bi ngeen di def fii
parce que ñee buñ jotee dugg gis ne ñee dimbale nañ leen bañ jàll ñeneen ñu nekk fii lu ngeen leen munti wax it dinañ jëlaat mbëkk mi pour essayer def mu ñëw ñu def pour am chance yaakaaroon ne loolu bokk na ci luy gàllankoor seen liggéey. non je crois pas parce que xam nga lu tax parce que ñun dañ ne ñun xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex immigration clandestine dañ koy xeex en adéquation avec les autorités étatiques avec la marine sénégalaise bi nga xam ni dafa lëkkaloo ak marine espagnole bi ñu koy contrôler ñu contrôler les frontières ba nga xam ni nit ñi dootuñ mën a dugg mais ñi nga xam ne amoon nañ chance su jàllale nañ leen ba pare mais tey bu nekkoon tey jii ñooñu ñibbisi am nañ des possibilités yoo xam ne buñ ñëwee dinañ leen mën a intégrer dans la société sénégalaise ñun sax dinañ mën a xeex ci débat boobu parce que amoon na fi ay nit ñoo xam ne jotoon nañ leen a rapatrier ñun bi ñu demee à l' aéroport dem accueillir leen fa dem bi ñu yegsee xam nga lu ñu leen jox ay 10 000 francs CFA lañ leen jox te xam nga nit koo xam ne yow peut-être bi ngay dem sacrifier nga sa vie fexe ba dugg mais comme ko xas nañ ba dugg te da lay leer ne société espagnole bi bon soxla na main d'œuvre africaine bi parce que dans la mesure où xam nga y a des Amérique latine am na fa ay pays yoo xam ne dañoo signé ay convention ak gouvernement espagnol ñun sax ñu ngi travailler dans ce sens pour loolu am aussi fii au Sénégal mooy lan dafa am ay contrats saisonniers yoo xam ne dañ koy soxla parce que dafa am ay tool yu am foofu noonu en Andalousia fu ñuy wax Andalousia mooy dans le centre de l'Espagne noonu ay tool yoo xam ne espagnol yi ñoom du ñuy bëgg di liggéey loolu te main d'œuvre dafa am dañ ko soxla léegi contrat yooyu mooy 6 mois lay doon boo ñëwee ñoom dañ lay jël jox la ay kër nga liggéey chaque fin du mois ñu fay la sa xaalis bu 6 mois yi jeexee ñu jox la say ndàmpaay ak la nga fa amoon yëpp mais ce sont des contrats renouvelables chaque année da ngay dem mosoon nañ ko fay essayer presque du temps du maître Abdoulaye Wade mosoon nañ ko fay essayer mais li taxoon affaire bi échec mooy parce que jeunes yi dañ leen a defaraloon ay contrats yoo xam ne c'était 6 mois te 6 mois yooyu ak ñoom kii wuñu leen woon assuré wuñu leen woon c'était renouvelable moo tax bañ demee kenn dellu si wu ci ñoom nag bi ñu defee remarque bi ni que ñi ñu yóbboon ñëpp kenn dellu si wu ci moo tax contrat yooyu renouvelé wuñ ko mais bu nekkoon dafa doon ay contrat renouvelable yoo xam ne dañ koy def nga xam ne da ngay travailler sur 1 an 2 ans 3 ans nga wut sa benn fonds boo xam ne boo ñëwee di nga mën a créer sa mbir mën a toog Sénégal liggéey loolu ci dans ce sens la ñuy xeex affaire boobu mais nag li tax ñun mënuñu woon a insister pour jeunes yooyu ñu delloo si leen ci buñ dellu si woon fii it aussi dañuy am problème àddina parce que ñëw nañ mën nañ cee jëlee ay trouble psychologique lépp moo taxoon ñu ne woon nañ fexe ñu bàyyi leen foofu ñu jéem a insérer wu ci la société espagnole te ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk te demaguñ ñu nekk ci phase de sensibilisation bi di leen xamal ne leen Europe c'est pas l'Eldorado Europe na meloon melatu ko léegi quoi te it nag da ngay dem tay la sa bakkan ba pare fekk fa ay conditions de vie yoo xam ne vraiment du doon des meilleurs. ci sensibilisation bi est-ce que tamit nekkoon mooy poser problème lu tax presque booy xool démb rek am na ñuy jàpp kii fële ñuy sauvé Saint-Louis ndax ton tamit seen façon de sensibiliser nekkul moo am tuuti ay damm daal. non du kii sax parce que aussi gis nga immigration clandestine bi dafa xaw a commencé endémique parce que ça dure pas d'aujourd'hui de te dafa doon loo xam ni ñun xeex bi li ñuy wax mooy autorité étatique bi aussi dañ cee war a impliqué wu carrément parce que nit ñi sensibiliser nit ñi ci ay élections yi tey la suba la di sensibiliser nit ñi ci Covid bi je crois que ni même plateau yi am yëpp waroon nañoo mën a am sax parce que aussi foo xam ne dina am ay 50 000 morts lu nit ñi xamul parce que dans les côtes italiennes à Lampedusa en 2013 aussi presque gars yi bi dafa am benn commission bu ñu créé woon boo xam ne organisation mondiale de l'immigration boo xam ne dañoo joxoon benn cabinet muy saytu comptage yu morts yi ci géej gi mais rapport boobu boo ko seetaanoon da nga naan kon ñun Afrique subsaharienne muy Sénégal di ay Mali di ay Guinée Gambie je crois que ni da nga naan jeune desetu parce que comptage boobu dafay wone ni ay 25 000 wala 30 000 morts ñoom ñooy am ci géej gi pratiquement bu ñu nee 10 dugg na xamal ni 1000 dee na quoi kon donc je crois que ni état bi aussi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ngënk les Sénégalais de l'extérieur rek avec ministère affaires étrangères yooyu ñoom tamit dañ leen di ñaax ne leen phase de sensibilisation boobu nañ ci fekk si mouvement yi nga xam ne dañuy xeex immigration clandestine bi pour que bu ñuy dem ci famille yi di wax ak ñoom di dem ci jeunes yi di wax ak ñoom ba nga xam ne rek jeunes yi dinañ conscientiser wu ci fee boobu. waaw man li ma ko bëggoon laaj mooy tey bu ñu xoolee mu déggee baax say wax mooy ni que bëgg nañ fexe ba nga xamante ni ndaw yi di mën di dem di daan seen doole waaye di ñibbisi loolu nekk jafe-jafe est-ce que dina yomb pour loolu ngeen am ko ndax dafa mel ni ku ci dem doo bëgg ñibbisi et c'est ça le vrai problème ku dem da ngay bëgg toog doo bëgg rek toog benn laps de temps liggéey am fond ñibbisi waat sa réew investir.
waaw loolu li ko gën a waral mooy le mythe de l'Europe rek comme li ma lay wax noonu rek parce que Europe dañ koo lëndëmal ba nga xam ne supposons ñun fiction yi nga xam ne moom la ñuy woon des fois da ngay toog ñun xam nga am nañ un vécu de 22 ans en Europe pratiquement sillonné nañ Europe bi yëpp dem nañ Belgique dem nañ fépp quoi parce que notre mouvement Sen Diaspora dafa nekk un mouvement international boo xam ne am nañ des représentants un peu partout. xëy na temps bi moo ko mayewul sax mais bu ñu amoon temps doon nañ dugal ay quelques éléments yoo xam ne dinañ nekk en France wala aux États-Unis pour ñu dugg intervenir quoi sur les choses. am na ci ay jeunes yoo xam ne aussi démb bi ma waxtaanee ñoom ne leen am nañ émission bu ñu war a def ñoom sax pare woon nañ pour def des témoignages ñu ngi ci camp yi foofu noonu pour l'instant ay témoignages wala wax condition de vie yi. n'empêche mën nañ jël témoignage jeudi prochain incha allah. waaw incha allah oui loolu xam naa dinañ ko préparer ñu préparer leen ci benn document boo xam ni di ngeen gis jeunes yoo xam ne dañoo vivre les expériences nekk foofu. mën leen a expliquer li nga xam ne moom moo fa xew ak conditions yoo xam ne moom lañ fa doon dund. pour rebondir ci li nga wax rek mooy dama la bëgg a xamal ne la l'obtention de visa li mu difficile moo tax jeunes yi du ñuy bëgg di dellu parce que aussi nit doo fay sa 4 millions dem en Europe ba pare même boo fa doon dee mbaa ngay fanaan ci mbedd mi sax doo revenir quoi parce que au sein de ta famille bi nga nekk sax 4 millions yi nañ lañ gisee du lu légal foofu laa waxee du lu légal parce que nee naa la obtention de visa 65000 nga war a fay yóbbu say frais de dossier ñu defaral la ko kon donc dafa am ay rabatteurs yoo xam ne ñi ngi nekk ci biir ambassade yi wala ñu nekk ci biir dëkk bi ay hommes d'affaires yoo xam ne ñoom ñooy lijjanti visa yi te loolu nag gouvernement bi war nañ cee jël ay mesures draconiennes yoo xam ne ko nga xam ne jàpp nañ la ngay def trafic boobu noonu ñu xamal la ne la carrément lii ngay def du yoon ba pare teg la ci yoon donc je crois que ni xëy na tey jii comme li ma wax rek procédé bi ma wax tey jii bu ñu newoon tey boo bëggee visa tey da ngay joxe benn caution boo xam ne 200000 ngay bàyyi fi wala 100000 nga dem ci ambassade ñu vérifier sa dossier nga nekk un mécanicien wala un menuisier ñu defaral la sa visa nga dugg en Europe xool ni man mii kat sama place bee ma bàyyi marché HLM wala sama atelier tailleur bee ma bàyyi man moo gën a dox ci Europe bi ma ne mais te du Europe ñëpp fay dem réussir ah buñ xalaat ni ñëpp dañuy dugg rek réussir y a des gens yoo xam ne amuñ place buñ ñibbisee am na fa ñoo xam ne luñ lekk amuñ ko fa ma nga fa parce que buñ seetaan film yi nekk fii ñu wane ay piscine wane ay affaire ay barbecue yu gars yi toog tegale sa ka même européens yi sax dunduñ lii loolu ay fiction la yoo xam ne dañ koy leurrer africains yi pour di leen détourner de l'essentiel donc je crois que ni tey obtention d'un visa bu yomboon tey boo demee Europe xool ni vraiment lii du sa dëkk mais nga ñibbi si ñëwaat contrat saisonniers yooyu ñu lay wax bu nekkoon ce sont des contrats renouvelables mu leer na ne yow visa bi ñu la jox danañ la c'est renouvelable mais boo demee di nga dellu si mais bu nekkee nag daf lay leer na yow mi contrat bi ñu lay jox wala visa bi mais da ngay gis gars yi dañ leen di may ay visa 2 jours 3 jours mais kan la ñuy may visa 2 jours 3 jours mais muy demaat fii di dellu si xanaa da lay fekk nga téye ci lu dëgër parce que l'exemple des musiciens ñi ngi nii ñoom dañ leen di may ay visa ñu dem ay concert di dem ay soirée mais bu ñu demee mais dañuy ñibbisiwaat am na ay fecckat yoo xam ne sax fecc mooy seen métier liñ leen di fay du xaalisu dara mais bu ñu demee Paris wala ñu dem Barcelone dañuy retourner parce que leer na leen ni kii ñuy àndal dana leen delloowaat mais bu leen leeroon ni tey jii kii ñuy àndal ni du leen delloo si waat mais duñ dellu si affaire bi loolu la kon donc li ñuy wax daal mooy mythe de l'Europe bi daal li ko mën a dindi mooy obtention de visa ñu faciliter ko nit ñi ku bëgg a voyager ndax nit ñi que mu doon un ministre que mu doon un député wala un mécanicien un menuisier ñun Sénégalais yëpp dañoo war a doon des hommes d'égale dignité. merci. macha allah am na solo Aïssa. am na solo bu baax a baax ñu koy jaajëfal rek te li mu wax noonu tamit jeudi prochain incha allah ñu ngi ci jël compte parce que nekk na loo xamante ni yaakaar naa olof ni mu koy waxee nettali ci làmmiñu borom la dàkkee ñoom ñi fa nekk gis li ñuy dund xam li ñuy dund pour ñu extérioriser ko dina nekk loo xamante ni dinañ neex te dina neex peut-être xale yi nga xamante ni peut-être jëloon bëggoon nañ jël yoonu suuf bi mën na leen delloo si waat donc amoon na solo bu baax a baax a baax ak ñu bàyyi la nga tàggatoo monsieur Tall rek ñu dalal kii di maam environnement. waaw bëggoon naa ko laaj benn question soo ma koy mooy ban cas moo leen gën a touché si li ngeen xamante ne liggéey bi yëpp def ngeen ko cas bi leen gën a touché loolu bëggoon naa ko xam. bon ñun ma cas yi ñu gën a touché man très sincèrement mooy reportage bi nga xam ne CNN defoon na ko en Libye. ñuy jaay ay doomu aadama. nga dégg ci reportage bi ñu naan kii 800 dinars lay jar kii 700 dinars lay jaay di jaay ay nit reportage boo xam ne xam nga africains yi mënuñ ko def. te bi mu amee ki nga xam ne moo nekkoon président en exercice de l'Union africaine di Alpha Condé mi nekkoon président Guinée
defu ci lu dul naan nañ ubbi ay enquête ñun daal vraiment loolu moo ñu gën a métti doomu aadama ak valeur bi mu am. ñu koy jaayee ay 800 dinars loo xam ne matu sax 5000 CFA kon je crois que ni loolu daal moom mooy li nga xam ne moom moo ñu gën a métti ci li ñuy xeex ci immigration clandestine. di la remercier monsieur Samba Tall waxtaan bi amoon na solo trop di la bàyyi nga tàggatoo. waaw mais di leen remercier yéen ñëpp ci opportunité bii ngeen ñu may ci seen plateau bi nga xam ne bon Seneweb nga xam ne c'est suivi partout dans le monde. ak liggéey bu rafet bi ngeen di def ak xarañte bi ngeen ko àndalee. di leen remercier di remercier les membres du mouvement Sen Diaspora Sen yi nga xam ne ñi ngi dans la diaspora ak ñi nekk Sénégal yëpp. di leen xamal ne leen xëy na dinañ fi revenir at ci yeneen jëmmi jamono. pour gën a apporter yeneen éclaircissement di leen remercier di leen sant leen gërëm. merci beaucoup nous vous remercions monsieur Tall di lay bàyyi nga dem ba beneen yoon rek incha allah ñu dalal kii di Mame Environnement après le jingle.